شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مكرم ضيفي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. nu ñëw ak yéen tey ngir mottali tuuti rekk ci waxtaan wi wéy bokk yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaayu bépp jullit. sunu boroom sant nu ñu topp ko di xeeñtu sunnaam. chahru ramadan di weeru koor doonoon lu barkeel lu tedd lool lu màgg lool ci xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na amut senn saa ci weeru koor wi sum daawul def ak jaamu yàlla ngir dundal ko. lépp lum daan def bu weeru koor ñëwee da cay gën a xër ndax am solo gu weeru koor am solo ndaxuk barkeelam ndax yi ngëneelam yu kawe moom weeru koor. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku xéroon la ci qiyaamul layl ci weeru koor ngir ngëneel yi nekk ci qiyaamul layl maanaam naafile ci guddi weeru koor wi ak yool bu rëy bi ci nekk. sallallahu alayhi wa sallam ku xéroon la ci jàng alquraanul karim bés bu set ci weeru koor wi nu ëpp ni mu ko daan defee ci yeneeni weer te daan na ci soññi jullit yi bu baax ngir ñu gën ko fonk. dana leen soññi ci ñuy fexe matal kaamil bi balaa weeru koor wee jeex. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi gën cee tedd gën cee laabiir ci weer yépp nag waaye bu weeru koor dikkee melukaanam yooyu day gën a ràññeeku ak tabam day yokk ak laabiiram day yokk ci lay gën a mën a dimbale ngir won la rekk nim daay yokke ay jëfam ci weeru koor ndax ngëneel ak barke gi sunu boroom jagleel weeru koor. daana woowee chahru ramadan chahrul ataa'i wal xayr weeru joxe maanaam maye weeru yiw weeru xéewal yi daal. sallallahu alayhi wa sallam daan na dépenser lu bari ci weeru koor lu mel ne ci joxe aw ñam ci ñu ko aajowoo ñi daan xiif. daan na yokk ay waaraateem ci ñi réer maanaam ñi xamut di xamle xam-xam yi di ubbil nit ñi boppam di dimbali ñi aajowoo ndimbal. yii yépp nag yu mu dëkke woon la waaye bu weeru koor agsee da koy yokk lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jagleel fukki fan yi mujj ak fonkeel ci yokk ay naafilaam ak jàngam alquraanul karim ak jaamoom yim daa def. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ko nee na fukki fan yi mujj ci weeru koor wi bu masaana tàmbali day dundal guddi yooyu moom sallallahu alayhi wa sallam da leen daa yee ñoom ci seen bopp ngir ñoom it ñu di ko dundal. bu laylatu qadri masaana aksi sallallahu alayhi wa sallam day beru guddi ki yépp du jaxasoo ak nit ngir di sikkar maanaam di tudd yàlla di déyale ak boroomam ak di ko jaamu ngir dundal guddi gi. bokk yi barab walla waxtu walla tolluwaayu nit ki ci yàlla dina yokk daraja jëf
maanaam dina tax jëf ji ëpp solo. masalan ñaari ràkka yoo julli ci kaaba ga wala ca masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam yemut ak ñaari ràkka yoo jullee faneen. niki noonu naafila guddi bu nit ñi di nelaw yemut ak naafila bëccëg. niki noonu ñaari rakkay wali yu kaamil yemut ak ñaari rakkay kuy soog a sóobu bu ñu bokkoon sax saar yu ñu tari. kon barab bi ñuy defe mbir wala waxtu wi ñu ko defee wala tolluwaayu nit ki koy def dina tax jëf ja gën a sakkan ci yool maanaam ci pay. noonu yi nag la weeru ramadan deme. bokk na ci jëf yi gën ci weeru ramadan ñaan ak tudd yàlla. sikar muy tudd yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg tey jegeel jaam bi boroomam, rawatina nag weeru koor. ñaanu koor tamit dee su ko delloo sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, inna lis-saa'imi inda fitrihi daawatun ma turaddu. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor julli, maanaam di naafila guddi, moo xam qiyaamul layli la wala salaatu tarawih. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor di jàng alquraanul karim. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor natt ci azaka. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor di sarxe. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor jokku mbokk. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor dundal guddig laylatul qadar. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor i'tikaaf, rawatina ci fukki fan yu mujj yi ci weer wi nga xam ne dangay toog ci jàkka ji di jaamu yàlla, di def lu lay jegeel sa boroom, doo ko génn lu dut ci aajo ju munta ñàkk. bokk na ci jëf yi gën ci weeru koor umra, maanaam umra. ngir def umra ci weeru koor moo gën def ko ci waneen weer, ndax waxi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne inna umratan fi ramadan xajja. mu ne umra ci weeru ramadan am na darajay aj. kon umra ci weeru koor aj la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.